ziar kontaane jox cër mbokk Sénégal ziar kontaane jox cër mbokk àdduna ziar kontaane jox cër mbokk internetu C'est le bon TV ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex mais soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV. donc nag konaa mbokkum réew mi ñëw ci seen chronique yi ñu leen faral di defal saa su wax dee farata ci ñun dinañ yëkkati suñuy kàddu wàccee ko ci xarala ci buumu jokkoo yi ñuy wax internet pour àdduna mën a xam lan mooy sunu avis ci bépp mbir bu wàcc ci askan wi ci penc mi am ñoo xam ne nag dañu ciy xaar. donc tey ma bëgg ñu waxtaanee Sénégal ak alxuraan ndax dañu jël coupe du monde ci wàllu njàngum alxuraan soxna gañe ko bu tudd soxna Ndaté Cissé dëkk Touba suma juumul kon instant bi mën nañoo wax ni on est champion du monde ci njàngum alxuraan te encore une fois jigéen moo ko gañe muy ñaari ndam. tolluwaayu Sénégal aussi ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ban taxawaay lan ci war a am ak ci lan lañu war a mën a focaliser wu wala lan mooy dëgg l'essentiel bi nga xam ne képp kuy bañ injustice wala ngay way dëgg wala ngay way bëgg réew ban taxawaay nga ci war a am ba doo tomber ci piège bi nga xam ni chaque jour nguur gi wala les détracteurs de Ousmane Sonko wala ñi nga xam ni mbiri di doxee jamono ji neexu leen ni yàlla tegee Sénégal muy ñuy taal xel yi jeunes yi commencé di yeewu di comprendre ñi nga xam ne ñooy prôné pour 3e mandat ñooñu yan pexe la ñuy teg ba mucc ci seeni pexe yoom yi ñuy teg ñoom kon donc wax wi loolu moo koy donc ñu déparé ko ci kaaw ki nga xamante ni moom mooy soxna Ndaté Cissé ci ndam li mu am ci alxuraan ma gis ñu bari ñu koy kontaanee baax na mais man dafa am jàngat bu particulier bu ma ci am man li tax ma am ci jàngat bu particulier mooy que ñun ñi ñëpp on n'a rien fait pour soxna Ndaté indi fi ndam li maanaam ñun sax boobu waruñu jubiler sax ci ndam li ndax ñun amuñu dara ci sunu argent contribuable luy génn di dem ci luy dooleel alxuraan fii ci Sénégal amul. am nañu ay école publique française jàngalekatu daara yi ku ci say sa doom boo yorul xaalis pour fayal sa doom pour mu mokkal alxuraan du mokkal alxuraan wala nga yóbbu ko ci daara bu mel ni Serigne Saliou wala ay Sëñ Cheikh Saliou wala Xelkom wala ñiy defal yàlla di jàngale alxuraan te yàlla tax wala nga jox ko ay nit ñu di ko jàngloo di ko yalwaanloo su dul loolu sa doom du mokkal alxuraan amul benn budget buñ prévoir pour alxuraan pour alxuraan amul benn budget buñ prévoir pour ndongo daara amul benn budget buñ prévoir pour diine te réew moo xam ne 95% de musulmans moom la ñu wax. kon ñun ñi ñëpp alal ji ñuy nattal Macky Sall ci budget yeeg ci lépp lu mu mën ci jàngum université yeeg ci ñëpp amul dara loo xamante ne nii ñun ñu ngi koy nattal alxuraan il faut que mu leer ndam li moom bu doon ñun képp la ñu doon peuple Sénégal kese wala l'argent contribuable kese wala sunu république bi kese soxna Ndaté du xam alxuraan ba ni ñu indil ndam li léegi Ndaté ba muy dem amul ministère bu ko accompagner joxuñu ko drapeau maanaam amul benn dara lu ko Sénégal accompagner ak sunu état mu indil ñu coupe waaye coupe du monde bii ñuy fubali ji ci caaxaan ay milliards lañ ciy def teg leen ci ay conditions yu baax ci argent contribuable du Sénégal lépp lu ñu xam ñun dinañ ko def ngir gaa yi indi ndam li waaye buñ leen ko defalul duñ indi ndam. kon soxna Ndaté loolu bu ngeen gisee ma wax loolu mooy soxna Ndaté jàmbaar la jàngalete akatu alxuraan yi nekk ci Sénégal yàlla rek moo leen mën a fay ndax benn condition dafa réunirul pour ñoom ñu mën a jàngale sax bay di jàngal kuy am ndam booy gee xoom ndax yaa ngi may déggam de
benn condition dafa réunirul ba soxna Ndaté war ñoo indil ñun ndam. déjà teguñu ko ci condition boobu amul jàngale alxuraan amul wàll ci l'argent contribuable jàngkatu alxuraan état bi prévoir ko ci dara soo amul xaalis sa doom du mokkal alxuraan xaalis 18% yi ñuy natt ak impôts yeeg taxes yi ñuy dagg alxuraan amu ci cër ci réew moo xam ne 98% des 95% des Sénégalais ce sont des musulmans réew moomu ñu mën a am budget ay mille milliards alxuraan amu ci CFA réew moomu góorgóorlu ba jàngal jigéen bu dem ci ay góor jàngonte ba indil leen coupe du monde ma gis nit ñi di ko kontaanee ñii di kii ñii di kaa te li ñu war a jàng dëgg ci loolu mooy lan moo tax discrimination bi am ak crise de valeur bi am ci jàng alxuraan ak jullitu Sénégal yi lan moo tax ñu am ñu maanaam ñu am doole ba pare ñàkk ko xaw ma ndax yéen a ngi may dégg lan moo tax képp kuy jullit ci Sénégal ñu am doole ba pare ñàkk doole mooy que Sénégal 95% de musulmans ñu am république maçonnique sàggan ba sunu alal sax dañuy dagg ñun nga xam ne sunu alal la ñun jullitu yàlla yi amuñ ci wàll xaw ma ndax yéen a ngi may dégg waaye catholique bi école catholique bi am na ci wàll école Jules Ferry bi am na ci wàll ñëpp a ci am wàll caga bi nga xam ne dafa dagg kartam di cagatu depuis 1969 lañ fi daganal cagatu ci Sénégal caga bi Sénégal yow jàppal ni yow boo jëndee potu meew ñu dagg la 18% bañ lay dagg caga bi am na ci wàll su amee kartam day dem faju ji 50% yow jullit bi yaay fayal caga bi nga xamante ni dafa féexteelu dem di cagatu ji su feebaree bu amee carte su feebaree yow jullit bi yaa koy fayal xaaju ordonnance am waaye jàngkatu alxuraan bi ak jàngalekatu alxuraan bi yow jullit bi mënoo ci moom dara wala boog nataloo ko dara waaye teewul ñoom góorlu nañu ba jàngal diine sa xale yi ba ñuy indi ay coupe léegi victoire baax na kontaanee coupe waaye lan nga def ba coupe bi war a ñëw loolu dafa door a doon question ci ñun ñëpp lan lañu def ci alxuraan lan lañu defal soxna Ndaté ak ñooñu nekkoon Touba di ko jàngal alxuraan ba ñoom ñu war a mën a indi ndam li Boy Gueye indil Sénégal ndam lu toll nii bu ñu naxante nañu am fulla ci suñu bopp mënuñu doon ay jullit même juróomi 5% chrétiens yi fi nekk sax suñu leen laajoon seen xalaat dinañu proposer wala joxe ay proposition ci que diine yi nekk Sénégal ñu gis seen bopp ci li nga xamante ni moom mooy l'argent contribuable bi muy diine musulman muy diine chrétien ndax mënuñu jël suñu alal suñu ñàkk di ko nattal ay lesbienne di ko nattal ay cagatukat di ko nattal ay wurutkat ay kartekat ay artistes ay lépp ñuy am seen wàll waaye ñi jàng alxuraan di ko jàngale état prévoiru leen dara ci ñoom sequt ak ñoom dara ñun ñëpp ñu taxaw noppi ci léegi tey ñoom ñu góorgóorlu ba indil ñu coupe du monde ndax Sadio Mané mi li ñuy mën a fubal yëpp ñoom ba Gana Gueye bu ñuy mën a fubal yëpp suñ leen accompagné wul duñ fi indi ndam il faut que ça soit clair Boy Gueye suñ leen seetaanoon ni ñu seetaanee soxna Ndaté bii duñ fi indi coupe du monde duñ fi indi coupe d'Afrique duñ fi indi potu meew sax dégg nga moom moo dem ci ay fonds boppam ak ñi ko jàngal fexe ba mu dem ba bokk waaye bi mu amee ndam Sénégal yépp ko am waaw li gën a nekk naqaru aussi palais de la république bi duñ ko ibbil ki nga xam ne mooy Ndaté comme niñ ko ibbilee woon gaynde yi bi ñu ñëwee président bi nga xam ne mooy institution du Sénégal moom moo ñuy représenté nga xam ñoo ko fal ci suñu alal jox ko suñu budget ñun jullit yi moom ñun amuñu maqaama mu dalalal ñu ki nga xam ne moo ñuy indi ndam ci alxuraan amuñu maqaama boobu Sénégal li ñu dal metti na li dal waa Sénégal metti na suñ ko yëgee ak suñ ko yëgul jërë ngeen jëf ci mbirum Ousmane Sonko nag ak Adji Sarr moom laay tëjee li ma leen mën a wax rek mooy Adji Sarr ak Ousmane Sonko amul dossier bi amul liy mën a am rek mooy jaay doole wala essayer endormir le peuple sénégalais il faut que ça soit clair
parce que le cas Khaliphone Sall dañ ne woon dafa violé cause et blessure volontaire nangam mais bi ñu defee test médecin bi nga xam dafa assermenté dafa ne viol amu fi ñëpp nangu ni kon viol amul yóbbu ko instruction commencé di ko àtte ci leneen mooy dóore bi waaye viol moom léegi ñoom nangu nanu ni science nangul nañ science ak docteur bi nga xam ne moo seet ajiwu Khaliphone bi nangu nañ ni kon viol amu fa parce que docteur moo ko wax waaye 2 ans ci ginnaaw Adji Sarr docteur bu ñuy wax Al-Ousseynou Gaye nekk fii ci Sénégal moo seet ki nga xamante ni mooy Adji Sarr xam le ni ci rapport médical am que ni kii kat li ngeen ma wax ci moom amul li ngeen ne dañ koo violé kenn violé ko gëj naa séq ak góor 15 heures wala lu ko ëpp ñu ne non amul ba tey dossier boobu dañ koy ko bu justice dañ koy kii parce que moom moo ko violé mais yàlla moo aay ci potum buur dalay bàyyi gat fóot ba weer mu taw ci kawam xam nga buy taw booy géey kenn du fobeere xanaa xamoo loolu dañu bëgg ngeen xam yéen état du Sénégal suy taw kenn du fobeere dañ ne tekk nag di leen xool waaye bu ngeen góorgóorloo wala seeni sëriñ wala seeni nax seeni gént nax leen ba ngeen ne da ngeen di yëkkatiwaat dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko ne da ngeen ciy bëgg a am ndam yéen a ngi nax seen bopp ndax buy taw kenn du fobeere léegi nag bu dee yéen daal manqué daf leen a jàpp ngeen bëgg a fobeere ci taw incha allahu rabbi ñu ngi leen di xaar waaye dossier médicalu Khaliphone yàlla moo aay nee nañ baax na parce que un médecin bu assermenté moo ko xool kon procureur nee na thèse viol amatu fa léegi 2 ans ci ginnaaw médecin bu ñuy wax Al-Ousseynou Gaye waatee fii ci Sénégal moo seet Adji Sarr nekk yow mii kat liñ ma wax ni dañ laa violé kenn violé wu la waaye ba tey jii thèse viol ñu ngi koy continuer ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko Adji Sarr toog ne man damaa toog ci ay vidéo su ngeen noppiwul dinaa génnee vidéo yi ñaari atu yàlla Adji Sarr mënta génnee vidéo waaye ñu ngay wër ay vocal Sonko sax wala ñu ànd ak moom pour daaneel leen ku yor vidéo moom xam naa doo wëri vocal beneen bi ci topp moom Adji Sarr moo ne woon damaa ëmb 2 ans Adji Sarr accouché wul kon yooyu noonu yëpp su dajee dafay mat rek ñun ci suñuy wàll ñu ne askan wi na ngeen way dàng na ngeen préparer seen bopp xam ni gars yi ils sont prêts à tout waaye ñu nit nañ leen xamal ni mbott surtout bu njollooree dañ koy xaar ci taatu ndaa la asalaamaaleykum wa rahmatullah